doon membre ba faw Toubaactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. ba ciy des tam mooy lu jëm ci wàllum parrainage bi nga xam ne xañ nañ ko le président Ousmane Sonko parrainage bi man nag damay faral di wax ne tey jii laa gën a gëm ne man président Sonko day dem présidentiel tey laa ko gën a gëm aw ma ci sax lu may sikki sàkka aw ma ci itam xel yaar yaqin laa ci am tey damay wax nag mooy xaynul yaqin xaqul yaqin xelmul yaqin man nag xaynul yaqin laa ci am parce que dafa mel ni camp yi dafa changé def ñaar camp bi mooy ñi nga xam ne daan wax force restera à la loi ñi nga xam ne daan wax naan ñii dañoo ormal institution yi ñi nga xam ne dañ daan wax naan maanaam loi faw ñu appliquer ko et cetera ñoom tey ji ñoom mujj wëlbatiku di néewal doole loi di agresser suñu institution yi di ko yàq dafa mel ne ñu ko doon tuumaal tey ñoo taxaw di ormal institution yi di dem ci institution yi et cetera topp itam wàllum justice ana ñu daan wax na Ousmane Sonko wuy ana ñu daan wax nañu respecté loi nañu respecté woon tey jii ñooñu daan wax yéen a war a respecté ñooñu tey ñoo ko respecté jaar ci yoon bi di doxal di dem ci ay siis dañoo wax ne institution tey jii réew si Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum waxoon ni réew bu fa justice amul nu fa nit di dëkk daal di wax ne man dama tiit xanaa la mu doon wax gis ngeen ko tey en tant que juge moo dogal na jox nañ ko ay fiches de parrainage am ab commissaire képp simple commissaire taxaw ni kenn du ko jox ne état bi day bëgg def recours ana seen recours ba wax aussi itam li ñu wax waa Sénat tey jii la ñu di génn seen benn communiqué wax ni nañ ko jox ay fiches de parrainage am au lieu que ñu wax ci lu nga appliqué décision boobu gaa bu la neexee nee nañ lu waa may na leen ñu sensé mais nañ jëfe la Sénat wax lu mu war a jëfe la Sénat wax lu mu doon mooy il faut jox nañ ko ay fiches de parrainage am nañu nam amee moom Macky Sall sañ-sañu def décret bind wax ni sensé naa nit ñi sañ-sañ boobu moo may waa Sénat lañ jot a dogal dara mënu koo dindi nañ ko jëfee nañ ko jox ay fiches de parrainage am c'est parce que joxuñ ko nag patriote yi avocats yi ñu ngi seen voix di doxal ñu ngi voix judiciaire bi di doxal man maa la wax ne la avocat yi tegoon comme rabat d'arrêt da ngeen ko gisaat da ngeen ko déggaat président Sonko amul kenn ku mën a kale candidature am li am solo kay mooy ngeen réussir seen i carte d'identité ñu bëgg parrainage ak ku mën a doon ak lu ñu leen neeb lu ñu leen neexal bu leen jox kenn benn parrainage te leen ko suñ parrainage yi ngeen jox leen ko bu fekkee ni Sonko du ko soxla la muy soxla mooy parrainage surtout parrainage législative mooy député yi ngeen denc seen i carte bañ ko jox kenn jamono yi ñu dëgg man nag Sonko dana bari ñu koy défendre te ay leader politique la ñu doon ñoo xam ni maanaam dañoo defee ne Sonko du dem ci présidentielle loolu lañ gëm ñoom ñu ne nañ jéem a neeb naxtaan patriote yi ngir neexal seen waa ji maanaam di ko wax ci moom lu baax wax ci moom lu rafet malgré du dem élection waaye dana waral ay militants ñu supporté ñu dana waral ay militants ñu jàppale ñu dana waral ay militants ñu bàyyi ñu xel dana waral ay militants ba ëllëgee itam bu yokkee gisuñ seen waaye ci langue gi ñoom ñu mën ñoo voté loolu moo waral di ngeen gis ci kanam tuuti fu nekk ab défenseur dina fa génn di défendre Sonko loolu nag bu mu leen war mooy Sonko xam ngeen ko xam ña mu daan àndal xam ngeen ko xam ñi mu ko seqal xam ngeen ko xam la mu bëgg xam ngeen ko xam fa mu jëm xam ngeen ko itam xam ay adversaire politique am na ci ñoom ju leen présenté directement ne leen ñii samay adversaire politique lañ du leen ko wax moom parce que en tant que politicien leader fi mu toll da ko dul mayeti muy wax yenn yi loolu il faut ñu comprendre ko ci seen biir gis nga niveau yi day wute niveau yi mooy nit parfois day toog ci misaal bu ko classé def niveau mënoon classé def niveau 1 niveau 2 niveau 3 niveau 4 ki toll ci niveau 1 moom la muy sañ di wax ba demee ci niveau 2 du ko sañati ku toll ci niveau 2 li muy sañ di wax ba demee ci niveau 3 du ko sañ a waxati ku toll ci niveau 3 li muy wax bu demee ci niveau 4 du ko sañ a waxati loolu la waral ngeen gis ko maanaam ni ngeen mën a cité ne diw nee nañ ma nangam ak nangam du ko man waaw yéen fexe leen ba ràññee ñooñu ñan lañ